asalaamaaleykum mbokki Sénégal bànqaasu police nationale bii ñuy wax division spéciale de la cybersécurité dañu teg loxo ñaari doxandéem fële sa Wakaam gannaaw bañ leen suspecté ci réseau yi ñuy jaay ab produit bu ñu naan Anecopro maanaam produit pharmaceutique la ab garab la ci anam bu jaarul yoon. gannaaw loolu nag police dañ def perquisition maanaam dañoo wàcc ci fi nga xam te ne mooy ñoom fañ dëkk ak bërëb yi nga xam te ne fa la ñuy liggéeyee ñu fekk fa stock bu bëri lool ci ay médicaments yoo xamante ne dañ koy tere fekk fa it 10 ordinateurs fekk fa 10 téléphones portables marque Samsung ak Tecno fekk fa un dispositif de vidéosurveillance fekk fa un appareil de SIM box fekk fa 10 chaises ak 15,500,000 francs yoo xamante ni kenn si ñoom moo ko yoroon ngir jéem a ger suñu alkaati yi. garab yi nag jox nañ ko agence de régulation des produits pharmaceutiques maanaam ñi nga xamante ne ñooy caytu garab yi nga xamante ne moom la ñuy jaay si pharmacie yi ngir ñu xool tooke gi nga xamante ne moom moo ci ne muy jëye ju rëy si réew mi di jëye ju rëy si wérgu yaramu askan wi. dafi gulet nag ndax ay jamono mun nañ ne jamono Macky Sall am na ku ñu doon wax Mamadou Wuri Diallo ñu jàppaan ko si ay fee yoo xamante ne moog gi daanaka benn la jotoon ko fay tëj kaso. la suite ñu may ko grâce présidentielle si loo xamante ne ñëpp la jaaxaloon. taux de criminalité étrangère bi si biir réew mi nag foo ko natt weesu na ko police nationale mën na koo seede tribunal mën na koo seede la gendarmerie nationale mën na koo seede ndax ñi ngi gis seen page ñu ngi koy publier. bu weesoo kayitu xale yi nga xamante ne wala kayitu doomu réew yi nga xamante ne ñi ngi koy sàcc ñoo ngi ci prostitution bi maanaam cagatu gi ñoo ngi ci jaayam drogue bi ñoo ngi ci agression bi. bu weesoo liggéeyu xale yi nga xamante ne ñoom la ñuy dem di concurrencer déloyalement cybercriminalité bi escroquerie bancaire bi doxandéem yi ñu ngi ci njaayum produit pharmaceutique maanaam garab yoo xamante ne baaxul ci wér gu yaramu askan wi. kon ki ne woon Sénégal amul problème étranger war na toog yeddu boppam wala bokk ay mbokkam yeddu ko ndax dëkk boo xamante ne fu neex waay duggee bañ koy mujjee tuddee di do mayga fu neex waay dëkk fu neex waay toog fu neex waay jóge waa réew moomu lañu gis rek ñoo ko teg seen bopp. teg ci doxandéem mi nga xamante ne ñu ngi fiy dugg te amaluñu réew mi benn njëriñ li wa réew mi di yalwaan dañ koy bokk ak ñoom ndax subvention yi ci njàng mi dina jàngal seen doom subvention yi ci hôpitaux yi dinañ ci faju subvention yi ci bépp secteur dinañ ko jëriñoo te duñu amal réew mi benn njëriñ. buñ ci boolee nag nekk ci ay activités yoo xamante ne day lor askan wi waa askan woowu duñu am nañu jël te dara tegu leen ko lu dul ay njiit yoo xamante ni ñoo war a jël seen responsabilité maanaam la leen war ci askan wi bëgguñu koo def. la police nationale nag dañ leen di sant ndax ñoom li ñu war a ne ñu ngi ci. ñu nekkul ci li ñu war a ne mooy homme politique yi nga xamante ne ñoo ngi ci réew mi war a décider te nanguwuñ koo def.